barke borom Tuuba bismillahi rahmaani rahiimi bismil qadim tàmbale naa ci téere bi ma jéema way fi wayu jëm ci sang bi bismil qadim tàmbale naa ci téere bi ma jéema way fi wayu jëm ci sang bi doorati naa di way fi téere jaaliba ndax mu defal nu mbir te may nu martaba jaalibatul maraaxibi laa jublu ci way wi nan ko déglu daal koy teewlu bismil ilaahi wa huwa rahmaanu wa huwa raqiimul dalil amaanu alhamdulil kitaabi maa la sant leer nga ci ñun naññi ba mel ni jant téere ba téeral téere yee di jaaliba moo màggi mbir wallahi am na martaba moom la nu bindee géej ba noppi ba ko fa boo nangutoon ba tey ñu naa ñu ma nga fa boo mënutoon a féede yaa nga fay lab sa maytuhaa jaalibatul maraqib sa maytuhaa jaalibatul maraqib fii ajilin ka ajilin li raqib Bamba la tuddee tur wi yaa di mbër mi hudan wa nuurun sol ko bul ko simmi maa ngi jaleer sa jëmm ji ci Bamba yaa tiime tiimukaay yi yaa di dal ba yaa gën a sedd gën a tàng jëppu yaa gën a wow jaali ba tooy nga xeppu tooyaayu ndox mësur la far sa mbind géej la ca biiram dàq nañ sa ndend yaa seydinaa lew nga nu yaa nu jënd kenn mësta seeru fenn yow sak pënd yaa seydinaa lew nga nu yaa nu jënd kenn mësta seeru fenn yow sak pënd yaa seydinaa jaalibatul maraaxibi say gaaya ne kuréelu ahlul adabi wal ali wal asaabi ahlil adabi yaa baaxi yanaa samtani mi wadabi yaa dig sa neeru Bàmba nag nu lawi yaa denc mboolem sirru yi ci yoon wi ku bëgg am njub baa nga bëgg jàmm saxal di jàng mbër ma yàlla taamu ku bëgg gerte baa nga bëgg am sëb jéemala ji jaalibatul maraaxib ji nan la yow te luñ ci góobe gar ko ñëwal ñu bubbi barke ndax nu sol ko yàlla na nu ruuj ba ji te am ciy sàq yaa tooyo tooy jaaliba yaa di bàq mooy niin ca bool ya mooy keral ñi am ker bokkul ca gaaya Bàmba sax da koo ber jaalibatul maraaxibi mooy balba yow dal nga iblis yaa yëngal jam-jam ba giñ naa ni mooy teqataluk saytaane ay bëyitam ci la ko Bàmba daane wat fan bihi qabla tawajjuhil laxin ilaa si waa qaari ihi antal moyin bëgg it saxaadatan wa barakan de ko durus def nañ ca ay mbir yu sakkan li nga safoo li nga tegoo li nga jagoo Bàmbaay ki ñàkk loolu kay ci yow sago képp ku daa tari fa moom jaalibatu mu simmi koy mbubb te may ko jiitu Bàmba la may kàttan te may la doole mboolem ngëneel yépp yaa ko boole nga yiwi àdduna ak alaaxira ku xam ci yow tuuti du tàbbi safara li Bàmba ñaan di yow ku sax ci jàng la dana ko gis bu wér te loolu jomb la li Bàmba ñaan ci yow ko sax ci jàng la dana ko gis bu wér te loolu jomb la mooy naanukaayu góor ñi moo di ndaali mooy yéegukaayu Seex ba Balla Faali mooy naanukaayu góor ñi moo di ndaali mooy yéegukaayu Seex ba Balla Faali ki lee di mbër moo làq gën gi doole jaalibatoo fal nan la nang nu faale ki lee ki man moo boole xeeti jaamu yàlla yi yëpp man de moom laa taamu yaa tax ma ber sëriñ bi daat koy jàppe ku nu xamul sa soow mi laa ko nampe man jàppe naa la ñiitu waay bi ñiite yaa seydinaa jaaliba foofi féete yaa géeju leer gi dus ñu leer yu mat ya bu nu dalee ñu tàggaloog yu bon ya lu kawe kor dootoo ko dégg fenn fu dul ci mbind sëñ bi wax ma benn wajal bihi nazmiya fawqa sawmi wa xayrihi min maaniatil lawmi buntum ngërëm moom moo di yow yaa jaaliba nee naa la woon jaaliba am nga martaba wa salliman alayhi wajalin nizam babari daa mahal ayaati kalandam amuli lorte ràng nan ko doole mbole mooy baade yépp moo leen boole bila adan wala jawan wala xarar wala idan wala balan wala darar jaalibatoo ko màgg mooy ndaaj njaama jaalibatul maraaxibi jaaraama jaalibatoo ko màgg mooy ndaaj njaama jaalibatul maraaxibi jaaraama day sippili bàkkaar ki koy jàng bu wér day mujj itam di lay fegal ay waxi nar wa xuttama alayhi min dunubi yaa maali am bi jaayihi danubi wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqraw dan nidaama fi kulli zaman Bàmbaay ki ñaanal lii ku jël koy jàng mboolem duwaa wi yëpp lan la sàng Bàmbaay ki ñaanal lii ku jël koy jàng mboolem duwaa wi yëpp lan la sàng julli sa xayrul xalqi gën gi julli ci biiru téere ba ba leer ya jolli salli ala xaatimi kullil anbiya wa xaatimi rusuli turran rabbiya salli ala man ismoo xariisu xabla aleykum ab soo xariisu salli ala qawsin wa qaysin wa qiyaas wa salli man yaa man mahabil abtiyaas salli ala dil bajatil badia ay saaxibi darajati rafia ku koy saxal mu lay musal te lay mosal te lay xamal te lay amal te lay gisal kuy jàng baa muy bind téere jaaliba am gën ngi xéewal
jëmbal man ca biiru téere ba wa habli man yaqra'uhu aw yaktubu xayran munaa yaa man atan nii kutubu moo di taxañ maqaama gaayu baax yi xasida gi nañ koy saxal ci kër yi xat xuttali bil alifil maxfi leelal maqaamaatil ola bi tey mooy gën gi tuub naa ci tuub bu sell teg nañ suñuy ndab duy ko bam ni dell léeka tubtu tawbatan nasuha wa jan lisaani firi daa fasiqa day tarbiyam murit mu yaru amu yar waxuma jàng xol bi rekk day defar wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi day ñoddi am murit ci yoon wu jub wa day aar biir ak biti dàq lor wa bi kalaamiya wa bil ishaara ifdi muridan yatlubul inaara wa sun alayyal barakaati duuna dur wali si waaye ku fa kulla maaye dur dina ci moom du masa jeex naa noppi te jox ko santam xam ni moo ma soppi dalay fajal mbir ya nga bëgg xam ko di la fajal ya nga gisul xamoo ko dalay fajal mbir ya nga bëgg xam ko di la fajal ya nga gisul xamoo ko mu jubli may yaqra'uhu xayra murad wasluku yaa rabbal wara xayra marad gën gi defar mooy Seydina Jali Batu defal nu ak raw faaw may nu jiitu xam naa ni sax wax li ci yow du mën a ne na noppi rek te yam file mooy li tane taxawlu naa file te fas fee ñaane nag ñu musal ci waaju ni iñaane murid yi sax sam njàng yàlla na Bamba te teral bégal leen barke Seex Masamba murid yi sax sam njàng yàlla na Bamba teral bégal leen barke Seex Masamba Sëriñ Alxaaji Mbàkke yàlla na yàgg àdduna ndax liggéey bi yëpp yegg Seex Hamza Mbàkke maa ngi lay ñaanal bu wér mandil ci Bamba ndaxte moom rek nga mar ndongo mi way lii am na gën gi mbégte te Jali Batu rek de laa koy sante amina ya rabbi bi haqqi wajika ya baqidan lay seyra musibuka amina ya rabbi bi haqqi wajika ya baqidan lay seyra musibuka subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hadi borom Tuba di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi